xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum det kase yi Macky Sall daan nay mettre en cause les chiffres et interpeller le FMI. L'ancien président Macky Sall daan nay contester vigoureusement évaluation yi nga xam ne dañ koo def ci det kase yi daal di wax ni ab bor la bu toll ci 7 milliards de dollars boo xam ne nag dañ koo daal di dissimuler ci session woom ci ab lettre boo xam ne daan nañ koy rendre public pare fi muy rajo France Internationale équipe juridique bi nga xam daan na leen di jël daan nañ sàkku ci FMI nag ñu daal di expliquer précisément les bases de ces chiffrages maanaam daal bases yi nga xam ne ci lañ teg yooyu les chiffres waaye nag di introsé wu ci nature bi nga xam ne données yu ñu utilisé wu nag mu nekk ay éventualité d'un simple relais des informations fournies par l'administration sénégalaise ay avocats ba tey ñuy dénoncer bu baax a baax ay insuffisance méthodologique yoo xam daan nañ ko gis waaye nag di exiger bu baax a baax ñoom ñi ngir ñoo di am accès ci documents yi nga xam ne nag moom lañ jëfandikoo ngir daal di établir montant yooyu nga xam ne daan nañuy xam ne ni loolu kon moom mooy dette cachée yi te loolu lañ daal di jox kon li nga xam ne moo di Fonds monétaire international ci temps boobu ba tey APR daal di réitérer appel bi nga xam ne ñu ngi koy def ci lu jëm ci wàllum divulgation de l'ensemble des rapports maanaam ñu publier kon rapport yëpp muy ay rapports yu officiel jëm ci mbirum bor yi nga xam ne Sénégal daan na koy am ñoom ñi ne daal jàpp ne loolu kon mooy ab transparence totale waaye tamit nekk loo xam lu nécessaire la ngir ñu leeral askanu Sénégal di nga xam ne am na ci mbirum bor yi. jëliwaat Madiambal Diagne ci réewum France indi ko ci Sénégal. justice français day daan nay bloqué daal di mbir ma daal di exiger tamit ay garantie fii ñoom ñi nga xam ne ñoo di autorité judiciaire yu Sénégal cour d'appel bu Versailles daal dinay jël dogal dakkal délibéré bi nga xam ni waroon na koo joxe ci mbirum Madiambal Diagne ngir ñu daal di koy mën a extrader moom mii nag daal daan nay renvoyer décision bi ba 3 février moom juge français bi nag daan nay réclamer ay précisions supplémentaires ci li nga xam ne moo di yoonu Sénégal moom mii nag mu war a fournir ay compléments d'information fii ak le 23 janvier bii ñu dëgmal loolu kon daal nekk mbir boo xam ne nag jamono ji maanaam luudu technique la daal di am rapport bi nga xam ne jamono ji dañ ko nag mettre en suspense ci mbirum patron bu avenir communication bi ñu daal di koy viser ci am mandat d'arrêt international ci ab enquête boo xam ne nag daal dañ ko tijji woon ci lu jëm ci wàllum ay rétrocommission yu toll ci ay milliards yu baree bare ci franc CFA ci jamono boo xamee nag Sénégal ay jigéñaalay Madiambal Diagne daan nañ leen di inculper placer leen en détention ci mbirum boobu lépp enquête moom Madiambal Diagne mi daan nay rester libre waaye nekk ca France nekk ci contrôle judiciaire ci mbir moomee ba tey muy xaar ab décision boo xam ne nag daal mën naa accélérer wala mu bloquer définitivement retouram ci réewum Sénégal sommet ba doon am ci Union européenne ak Union africaine di UE ak UEMOA Diomaye Faye daan nay jóge ca Luanda ginnaaw ñetti fan yu mu fa def daal di ñibbisiwaat ci réewum Sénégal loolu nag nekkoon ab offensif diplomatique pour ab partenariat renouvelé. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey daal di ñibbisi kon ci Dakar mardi bi ginnaaw bi nga xamee ne nag daal nay bokkoon ci boobu lépp 7e sommet Union européenne Union africaine ñu daal di koy organisé woon ca Luanda mu toll ci ñetti fan dirigeant yu ñaari continent yooyu nag daal daan nañuy amal ay waxtaan yu am solo ci renforcement stratégique de leur coopération dans un contexte mondial tendu ci jamono boo xam ne nag enjeu économique yi ak sécurité ak géopolitique yi daal lu doy waar la lool mën nañ nag daal mu daal di porté woon vision Sénégal 2050 chef d'état bii nag daal di def am mise en avant ci lu jëm ci priorité yi nga xam ne réew mi daal du koy am lu jëm ci wàllum industrialisation souveraineté économique transition énergétique et accès à des financements mieux adaptés. La délégation sénégalaise a également plaidé pour un partenariat euro-africain fondé sur l'investissement productif et le développement des chaînes de valeur appelant à une coopération plus équilibrée et alignée sur les ambitions africaines. daraam ba amoon ca Diourbel sage-femme ba moom mii day daan nañ koy teg loxo xale ba nga xam ni dafa judd woon rek daal di génn àdduna ginnaaw bi ko hôpital bi rejeté enquête bi nag ñu daal di koy tijji woon ci génn àdduna boobu lépp bébé loolu ci kanamu hôpital Heinrich Lübke la daal di amoon mu nekk nag daal di franchir ab étape bu majeur lool ginnaaw bi ñu tegee loxo sage-femme ba nga xam ni moo nekkoon en garde daal di koy interpellé ginnaaw bi daal di koy déféré mardi 25 novembre F Diarra lay wuyoo ñu koy toppee non assistance à personne en danger ak tamit mise en péril d'autrui moom mii nag daal di ak jigéen goo xam ni dafa ëmboon ñu daal di ko yóbbuwoon en urgence waaye loolu ñu daal di koy refoulé bañoon koo jël ca maternité boobee di xam le ni kon amul woon benn lal bu disponible buñ ko maroon a jox
procès bi nag ñu ngi ko programmé en flagrant délit daan nay war a am le 27 novembre bi ñu dëgmal bu fekkee rapport amu ci bu ñu sukkandikoo ci autopsie bi nag daal nee na déterminé wul kon benn yoon enfant bi ndax dafa juddu rek dee wala ci lan la daal di dee waaye justice nag daan nay renoncé li nga xam ne moo di homicide involontaire bi nga xam ni naroon nañ ko cee dugal waaye nag daal di écarté tamit les manquements graves la mise en cause moom mii ba tey nag daal mi ngi soutien nag daal moom mii dafa dirigé woon patiente bi ci ab beneen structure maanaam daal kon daf ko waxoon mu dem ci beneen structure waaye daal di affirmer nag daal ab prise en charge daal nañ koy assuré woon ginnaaw accouchement bi ci li nga xam ni moo di ci bitik hôpital bi ab version boo xam ne daal dafay contraster avec l'onde des chocs provoqués par ces drames loolu nag daal jamono ji ko mu daal nekk loo xam ni ay sanctions disciplinaires daan nañ koy teg ci kawam waaye daal ci tëju woon ab enquête kon interne ministère de la santé moom moo sàkkoon lu ñu mel budget 2026 assemblée nationale daan day lancé marathon décisif bi muy amal dès le 29 novembre ginnaaw fin des travaux en commission les députés ñoom ñi nag daal daan nañu entamé étape bu yees bu gën a intense ci calendrier parlementaire bi ngir nag daal di xool budget bu 2026 ci ay séance plénière yoo xam ne dina débuter le samedi 29 novembre bu 9h jotee ak ministre des finances bi nga xam ne bu mu tijji yoon wi ci ay waxtaan yoo xam ne war nañ ko amal ci recette yoo jëm ci wàllum dette publique bi ak institution centrale yi ginnaaw bu mu di jotee nag daal dinañ ko consacrer portefeuille des forces armées muy ministre bi yor wàllu forces armées première d'une longue série de départements clés ñu koy xaar kon ci hémicycle ba mobilisation gi nag dinañ ko topp le 13 décembre ak présentation des budgets bu ministre de l'intérieur Yassine Fall ak yeneen ministre stratégique dernière intervention bi nag ministre Cheikh Diba dina ko def ci fin wu séquence parlementaire yooyu mu daal nag nar a marqué ab adoption finale du projet de loi de finances pour l'année à venir mondial 2026 Sénégal daan nañ koy placé ci chapeau 2 avant un tirage qui s'annonce explosif quelques jours tirage yi nag daal 5 décembre FIFA daan na dévoiler la composition des chapeaux pour la coupe du monde 2026 ñu la koy programmer le 11 juin ba le 18 juillet ca États-Unis ca Canada ak ca Mexique Sénégal nag bokk ci pot 2 aux côtés des nations majeures comme le Maroc, la Croatie ou le Japon, ce qui lui garantit d'éviter ces sélections en phase de groupe. Mais Lions yu parti yi nag daal ba tey war nañoo composer ab opposition de très haut niveau maanaam kon war nañoo jàkkaarloo kon ñoo xam ni ay équipe yu xaaraj loolu la ñu doon ci wàllum football chapeau 1 bi nag daan nay regroupé Argentine France Espagne Angleterre mu nekk nag ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom ñoo ko daan organisé loolu kon nag daal ñoo di am ay adversaire kon yu précis ci premier tour yi waaye daal regard yëpp nag ñu ngi koy teg le 5 décembre jour bi nga xam ne nag daal champion d'Afrique yu 2022 yi ci la ñu xam kon ci configuration yooyu ñoom ci ban poule la ñuy bokk. Asma Khadija di ab présentatrice buy liggéey ca Sen TV procureur daan na koy wóolu ginnaaw ay kaddu yu muy yëkkati daan ko teg ci kaw ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi moom mi ci ab publication bu mu xamle mi nga xam ne ni ñaari agent ñëw nañ fekk ko fa muy liggéeyee jox ko convocation xamal ko ni dañ koo soxla ci ay kàddu yu mu yëkkati moom Asma Khadija mii nag daan nay woo avocat wam ngir nag mbir moomee mu daal di ko ci mën a taxaw moom nag ba tey Asma Khadija mi ngi laajte na justice def liggéeyam.